ñu toog ba mois de juillet bee passé yàlla dogal mu am ku mu soxna su ma bëgg mu ñëw fii ñu takkal ko ñu dellu France biñ doxee ba décembre nag ci lay commencé woon ay tuuti jafe-jafe ci wàllu santé ndax nag dama ko nëbb day doon gëstu ci wàllu diine charia sunna Mohamed lii rek ko ñor keese loo ko wax mu génne addis ne la papa lii la yaay lii la ñun ñi dañu doon jàngal kon kooku su ma waxee modèle la c'est pas parce que c'est mon fils je le dis en toute modestie et je touche du bois di ko ñaanal yàlla donc événement bi réellement ni mu demee jógee na fi lundi 6 heures du matin julli ba pare dal di dem bi mu demee lundi ñu toog ba ngoon gisuñu ko ñu ne Seydina guddee na di mais comme bi mu def stage fële Ouest Foire dafa doon faral di guddee ñu ne amul problème mag la aussi il a 30 ans ñu ne garaaw ñu fanaan bët set di mardi nag bi ñu yeewu lañ xam ne y a problème man personnellement maa dugg samay réseau et je rappelle que je suis un agent assermenté je suis un officier à la retraite li may xam naa ko te source yu wóor laay bëgg du ma wax ci ay waxu lee laa dégg li laa dégg déedéet ma jël sama réseau fexe ba trouvé ku ñu Abdourahmane Ndoye ab libu la mi ngi Yoff soo paree mën naa la jox téléphone am nga woo ko Abdourahmane Ndoye jokkoo mu ne ma xale bii de dama ko gis wetu géej mu toog photo yaa ngi fi xeer yeeg yëpp ngi fi su doon dama préparé sax mën naa génne photo yi nii woon la ko mais après mën naa la jox photo yi. kon ban géej. géeju Tongoor ci Yoff plage yu Tongoor bi foofu la toogoon ci ay xeer toog jàpp njàmburam il était 19h30 en ce moment libu yi comme ñoom c'est des spécialistes ñu ne kee y a problème ils ont tout fait pour le récupérer fexe nañ ba génne ko fa mu nekkoon bi ñu ko génnee 19h30 entre 19h30 et 21h changé nañ ko yore parce que sedd bi jàppoon nañ ko solol ko benn jogging benn blouson bu bleu jiitalal ko t-shirt bu ñuul woo ma nag ne ma léegi ñun xale bi gis nañ ko mais jël nañ ko teg ko ci loxo gendarmerie Foire ma ne bon ñu ne ñun ma suba 8h nga ñëw ñu ànd mais comme homme de tenue la xam naa nu may doxee ma leen baax na ci guddi gi moo woo commandant gendarmerie bu Foire exposé ko problème noonu effectivement récupéré nañ ko def nañ ñetti réquisition hôpitaux jox ko sapeur pompier bu Parcelles réquisition benn bi dalal jàmm la bi ci des principal la ci des Idriss Pouye la xam nga souvent da ngay dem hôpital ñu la amul place donc gendarmerie def nañ seen liggéey ndax assurer sécurité ba mu génn la ak joxe réquisition mu des lan question sécurité ak intégrité physique de l'individu loolu rôle sapeur la ndax ñoom na ne lan sauver ou périr mooy seen devise mais je ne veux pas les trahir mais ñoom trahir nañu seen devise ndax boo ne sauver ou périr yore xale wàcce ko kooku doon na leneen. ci ban anam lan ko wàccee. très bien question bu am solo ngi noonu anam bi ñu ko wàccee mooy bi ñu ko jëlee si dex gi apparemment boo ko gisee da ngay doo sentir benn problème ñu ne defal nañ ko ñoom ñoo wax de commandant brigade sapeur bi nee na defal nañ ko les premiers soins de traitement machin truc loolu la ñu wax lu ñu def xaw ma ko mais biñ ko jëlee ak réquisition yi nag ci loxo gendarmerie di ko yóbbu principal gendarmerie Foire xam nga ko ñu jaar VDN bi ñu jaaree VDN bi dem ba selon le commandant de brigade sapeur bi ñu demee ba tolloog cimetière Saint-Lazare yi xale bi nee nañ dafa yëngatu ci li ñu wax je ne suis pas sûr de ça ndax maa ngi photo yi gis naa photo état photo bi kooku doonul ku bi d'abord naturellement violent wul mais ensuite photo bi ma gis mënu dans tous les cas rapport boobu la ma commandant de brigade nee na dafa agité bi mu agité nag élément bi woon ci gannaaw ubbi bunt bi wàcce ko mu dem. est-ce que loolu booy seen rôle. très bien.